أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأسواق والصدم. مبوكي نيغي نوي نيب دي لين زياره دي لين واخني السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. خمنا بو ген جيسه خالي بي دون جانغ القران ليغي نين خمني الحاج باب ديمب سال دي شيخ سيدي حاج مالك limi amal sak ane di conférence daara ji mom lay amal diko def sak ane mom lay inshallah mom lay def le 24 décembre inshallah taala lol alhaj bab demba sall yek bu ibi daram ju mag joju non nga xamanteni yunit bi dana khairukum man ta'allama alquran xamna ni njob njort na ni kep ko xol carte di ngi ko ci gis alhaj bab demba sall nak dundam gep mu jël ko jox ko daara ba daara delo ko tay lim am xale ya ngok di jang alquran ba ñu fassiyene len wutal journée bu mag di le 24 décembre inshallah taala ñu ci tantal yoonte bi diko delo ñukkal way bis baangi non dañuy baye suñu serigne ndax ñi ngi and ak mom ci jotta bi di serigne cheikh mohammedul amin gay di suñu lepp waye tamit ñu baye ak serigne medun ñang di president bi mom tamit ñi ngi and ak mom waye tamit suñu yaayu dar dinañ ci gëna ñew inshallah taala ak suñu yaayu tedd yi fi nek yep ak suñu wayjuru dañuy baye ak serigne lamine gay inshallah taala mu wax ni affaire dem inshallah taala buñ paré liñ ci tek ñu tek ko ci. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، أفضل ما يتلى وما يقال، وخير ما ينفق فيه المال. قراءة القرآن عند الناس كذا روى أئمة القياس. بكجل دي انجلند واتشي سنو بسودارة niko haji buba karo xey legi dara pap tafsir demba sall ci mburda ñepp ñu bok ci dara ja ndax ñepp suñu ñoba ñu ci dara ja te ku ñu xam xam ni ñun ñepp ay balmi dara lañu ay nit alquran lañu kon bu ñu fobé suñu ñoba ni ci dara ji ndax dara ji da yaakaaru ñi di leen ci wax nak yeen mbokk julit ñi bayiw ñu kenn tabarakallah ci liggey bi ñu nara def ci daara ji nax daara internat la ñu ko liggey bëgg julit yépp ñew duggal ci seen loxo xewu ñu kenn bayiw ñu kenn kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah rek ñu la ci wax xébu ñu dara rek ñu bayé la rek kaddu inshallah rabbuna ak suñu président daara inshallah mo égal kaddu yi alhamdullilah rabbil alamin fa tabarakallah ci ndigalu khalif général de tidiane serigne babacar si mansour ni lañ ko waxe rek daara tafsir demba sall fa tabarakallah ak mbolé sem nongoy fa ne waxna len besmine 24 décembre 2022 la
waye di feñal liggéeyu daara ba mo ñu taxa jog ci loolu nak tabarakallah ñu cey fatelleku sunu kilifa yu bax ya sunu señ yu bax ya elaji abdul aziz jey radhiyallahu anhu elaji alburi jagne radhiyallahu anhu elaji tafsir den basam sall du trondo a tafsir den basal mi nga xamni tabarakallah mo yor daara ji ñu ngi wo nak tabarakallah délégué de quartier bu mbourde elaji moussa sar waye di jital ci wote bi imam 6 hasan 6 moy imam ratinu mbourde ak mbolé sama ay may fene ak agence kilifa yeb tabarakallah di wax ni nak bayyi wuñu kenn nak kuñ tuddu ak kuñ tuddul ndax daara dafa yaatu ñepp xaj nañ ci paré bi nak kenn rek la muy sallallahu alayhi wasallam maren yi ñu tan ci ñi ñu mëna fissel way ñepp maren lañu rawti nak adja mariatu diallo adja mariam fay adja azietu njay adja alimatu jey adja ndey soxna job fa tabarakallah besbangi na ñepp ñew noko bok noko mom nu bayileen tabarakallah ak kenn ku nekk ak ciiram ñu jox leen la ci war tabarakallah jeureujeuf president kaddu yi amna solo yalla yalla fayla bu ko defé nak ñi ngi and ak suñu yaay fat diagne di yaay daara ji waye di yaay ci alhadj pap demba sall waye batay ñu and ak suñu yaay marem dem xamna ni inshallah taala moy president mom lañuy jox kaddu gi mais ba lañ ñukoy jox dañuy jox rek alhadj mustafa gey mom tamit di suñu serigne mu dugg ci programme bi ni muy doxé inshallah taala wa kay assalamu alaykum wa rahmatullah comme niko serigne bobakar waxé xana ñu djublu rek ci programme bis bi di bisu daara ji di commencer à partir de 9h ñu mëna teural kamil bi santé ko yalla gëreem ko ci xewul yum ñu defal ci bis bobu ma sha Allah taala à partir de 10h ñu wo xalé yi ñom ñuy jang alquran ñu wané sen bop ci kanam wajur yi ñu fassiyene ko def à partir de 10h insha Allah taala lool nak mom moy doxna ba 13h30 ci 13h30 joté ñu def ben pause wajal tisbar bi ak sunu joggé ci julli ji dogo djublu ci agne xewal yek yoy deme non inshallah ba 15h ñu wo wat xali ak wajuri ñu continuer li nga xamne mom lañ doon def moy jangum alquran bobu ñu fassiyene ko continuer di dem ak mom di dem ak mom ba 16h inshallah taala amna ay diplôme yo xamne mom lañ waji mo lañ préparer fi pour sédélé ko xali inshallah taala lool nak à partir de 16h lay doon ñu dem ak mom ba 17h su joté ñu taxawal takusan bi mën ko julli suñ ko jullé par amna ay ñaan yuy def ak ñuy def ba kérok 18h du jot ci 18h joté amna ñu def chant religieux chant religieux yoy nak mom moy tagatu yantou bi sallallahu alaihi wasallam bi ak ñi waxtaan kat yi nga xam ñom ñoni waxtaanal ci dunduk yantou bi sallallahu alaihi wasallam waye nak dinu waxtaanal ci njariñu alquran lool ñom ñokay def a partir de 18h ba kérok mbir mi di tass inshallah taala di su wo ñep nak di su wax di wax nak wajur yi dañuy faral di wax ni wajur yi ku ci sa dom jang alquran rek so paré rek da ngay dem dedet ñu fassi ñu leen ñaan ku ñew na nga tok ba mbir mi tass lol lañ leen di ñaan inshallah taala assalamu alaykum wa rahmatullah taala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullah fa tabarakallah ma ngi nuyu ñep di ziar ñep di wote ci sunu journée daara bi di daara oustaz pap demba tafsir demba sall bes bi nak bes bu mag la besu alquran la ñong ci wo bepp julit ndax bes bi ñi ngi ko jagle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yaakar na ne julit bu nek ci nga bok ñongi wo ñep baye wuñu kenn ñongi wo kilifa diine yi di wo kilifa aada yi baye wuñu kep kenn kep kuy doomu ties rek mbali wër ties senegal yep ñi ngi leen wo di soñu nak dekkando yi ñu téela genn ndax bes bi seen bes la ñi ngi koy defé fi ci quartier mbourde ci en face keur madame la maire may muna jeng wa mbourde yep ak liko weur ñong leen soñu di leen ñaan ñu téela genn ndax bis bi seen bis la kep ku ñew rek fekk leen fi ñuy dalal gan yi kon nak ma ngi wo ñep baye wuñu kenn kep ku julli rek wo nañ la ci sunu bis bi di leen ñaan yalla yalla may ñu fekke ak tal jeureujeuf presidente contane nañ kaddu yi amna solo comme di fatale rek bis baangi non le 24 décembre lay doon ci quartier mbourde fi ci thiès inshallah taala legui nak dañuy bayk alhadj pap demba sall tafsir inshallah taala mo wo sopemi ak ñi nga xamanteni bëggunu kudul mom waye tamit amna ño xamanteni xamuñu ko ci daara ji rek waye ñu ko xam ci tante yunitibi sallallahu alayhi wasallam ba taxna tam ñuy fatale rek bis bi buñu demé ba 18h ñi tag sayyidina muhammad mbollem kuy tag yunitibi dana ñew ñu and ak pap demba sall wëteliko ci
bis bimu jël darajaale ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم كديك كدغوغ رك خمني ووتا يالا جوبنا ووتا يننتبي عليه الصلاة والسلام جوبنا توتا يالا نقدر أبوتا ووتك القرآن نخ كتاب الله كتاب به ميزان حق قد احتوى وبشره مولاي قرة عينه كنك فتبارك الله يالا موجل القرآن بغيليك يننتبي jël yonent bi beugale ko xet wi fa tabarak allah motax ñu jël alquran jukale ko yonent bi ku deg lolu nak xamni ñing ci wo julit yep chef religieux yi nga xamanteni ño nek ci rew mi serigne babakar ci mansour mu yobale mbollem ko xamni njabotu mam seydul haj malik nga ñing lay wo ci bis bu tedd bi seigne muntaka mbake buñ ko tuddé fa tabarakallah rek ñi ngi wo mbollem ko xamantene rek yaay nga askano ci mam maram mbake fa tabarakallah ñi ngi lay wo ci bis bi wa kunta kunta yi fa tabarakallah wa njaasan di wo wa ñaseen wa layen ñi ngi wo ciess gep fa tabarakallah rawatina nak suñu mam khalifa kebe mom nga xamni mo fi teewal njabotu mam cheikh alhaj malik gep تبارك الله سين شالي وطوري ميغا خامني مو في تيوال نجبوت مام احمد بامبا ييب واي نيغي وو سونو باي جو باخدي سين منيرو نجيغن واي نجيغنن ييب نيغي لين وو فتبارك الله تي بيس بي نيغي وو فتبارك الله نجبوت مام سعد ابيه موي شريف ييغا خامنتيني ньо نيك غنار سوخيكو غنار با نييو في تي ريومي تي سينغال نيغي لين وو تي بيس بي فتبارك الله دي وو نجبوت مام شيخ عمر فوتي تال ييب ñi ngi leen wo talin gep ñi ngi leen ci wo fa tabarakallah di wo mbollem asatide yi ak serigne ci ñep rek ñi ngi leen wo fa tabarakallah di ñaan yalla yalla defal nañu ci tawfik mbollem lo xamni sentu nañ ko ci rek ci walu leeru alquran ci lepp lu mëna doon rek yalla defal ñuko bi jahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon kaddu ya ngi nonu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين
صدق الله العظيم.